kóolëre ga yàlla façon ak ahlul kitaab te ñu war ko mu ne wa id axadallah jàngatal ba yàlla jàppee misaaqa nabiyina kóolëre yonent yi ne lama ataytukum ndax bu ma leen indilee min kitaabin ci téere wa xikmatin ak xam-xam su ma jaakum dikkal leen rasulun yonent musaddiqun bu aji dëggal li amaakum lu ànd ak yéen yonent boo xam ne lu mu indi day dëppoog la ngeen xamoon ci seen téere mu ndax bu kerogee la tu'minuna bihi da ngeen ko gëm wala tansurannahu ndax da ngeen ko dimbale xaala mu ne ñu ne waaw dañ koy gëm kay yàlla ne aqratum ndax saxal ngeen loolu waaxatum jàpp ngeen ala dalikum ci loolu la seen isri sama kóllëre xaalo ñu ne ko aqrar naa saxal nañ xaala wax yàlla ne fashadu kon seede leen waaye na man yàlla maa ko ànd ak yéen mina shahidin bokk naa ci ñi koy seede de wante fa man tawalla ku dëddu na baada dalika gannaaw bu ngeen nangoo loolu fa ulaayika ñooñu humu ñoom alfasiquuna ñoo di way génn ak topp de afa yabxuuna moo ndax dañuy sàkku gayra diinillaahi lu mooy diine yàlla wala hoo ngir yàlla moomu aslama la jébbalu man fi samawaati ñépp ñi ci asamaan wala ardeeg suuf tawan bu leen neexee wa karhan ak bu leen neexut wa yarjiuna defi delloo ilay jëm ci yàlla de qul waxal ne aman naa gëm nañ yonent yépp billaay ci yàlla wa maa unsila ak la wàcceef na ko alayna ci ñun wa maa unsila la wàcceef na ko ala ibrahim ak ismail ak isaaq ak yaqub wala asbaati ak asbaat mooy sët yi wa maa wutiya ak la joxeef na ko Muusa ak Isa wa nabiyoon ak yonent yi min rabbim bàyyi ko seen borom laa nu farriqu ñun duñ teqalee bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom wa naanu ñun musliman wooyu omatu lañ loo ci loolu wa man yabtaxi ku sàkku na gayra al islaami lu dul lislaam diinan mu di sa diine falan yuqbala defu ko nangu minu ci moom wa man fi l axira min alxaasirina bokk na ci way perte ye de ku murtad nag gannaaw boo gëmee yàlla buur ne kayfa yaadi naka lay jubalee laahu yàlla qawman nit ñoo xam ne kafaroo weddi nañ baada imaanihim gannaaw seen gëm yàlla wa shahidoo ñu seede ne ana rasul naka yonent bi xaqun dëgg la wa jaawam dikka leen albayinaat lay yu weex wallaahu yàlla laa yaadi du jubal alqawma nañ ña daalimi nañu di way tooñ de ulaayika ñooñ jazaawam seen ak pay anna alayhim nekk na ci ñoom laanatullahi soril ak buri yërmande wal malaayikati ak malaaka yi wan naasi ak rëbbam nit ñi añ may na mboole seen xaalidi nañu di way beelu fiyaa ci rëbbama laa yu xafafu defut wayafal anum ci ñoom ala daabu mbugal ma wala am den ñoom yun soroon defi muñal leen de illa ladina lu may ñi nga xam ne taaboo tuub nañ min baadi dalik gannaaw loolu wa aslahu ñu yéwénal fa inna laa naka yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yaram la mu leen de yéefér yi ay xaaj la am na ci koo xam ne gannaaw bi mu gëmee yàlla dafa weddi gannaaw ga mu tuubaat kooku yàlla da koy nangul tuub am na xaaj boo xam ne dañuy weddi yàlla tuub ñu delluwaat ca kéefër ga ñooñu duñ leen nangul tuub ca la ñu dee ak ñoo xam ne dañuy weddi da pet musuñoo tuub ñooñu it kenn du leen yërëm ñooñu la buur bi di tegale fii ne inna lajina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu baada imaanim gannaaw bu ñu gëmee yàlla su mas daadoo ñu dolleeku kufran ak weddi lan tuqbala defu nangu tawbatum seen ak tuub ulaayika ñooñu humu ñoom addaalluuna ñoo di way réer inna lajina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa maatoo ñu dee wahum te ñoom kuffaarun way weddi lañ falan yuqbala defu nangu min aadim kenn ci ñoom milul ardi kem peew ji suuf lu fees suuf si daaban ci wurus buñ ko amoon sax wala yuftada bii bu fekkoon dañ koo jotoo sax du tax ñu mën koo neexalee yàlla wala malaaka yi ba mucc ci safara ulaayika ñooñu lawum ñeel leen la adabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la wa maa lahum de di ñeel leen min nasrina ku leen di tere walis mbugalam yàlla ma sadaqa llaahul aziim wa balaga rasul karim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا انصرنا ولا تنصر أحدا علينا وزدنا ولا تنقصنا وآتنا ولا تحرمنا اللهم اغفر لمذنبينا واغن فقراءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ma ngi woon ci tàmbali Ali Imran xisib bi juróom-benneel bi ci limab xisib yi mu nekkoon ay juróom-ñeent fukk ak ñaar fu muy wax lan tanaalul birra xatta tunfiqu. loola borom bi tabaraka wa taala bi mu waxtaanee wax ak alul kitaab ak ni ñuy lëntalee jaxase dëgg ak caaxaan di nëbba dëgg gi fekk xam nañu ko ndax xam nañ ne sayyiduna alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla bégle woon ci tawraat ak linjiil. léegi nag ñoom seeni bakkan nekk nañ bakkan yu nay ci joxe imaan gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. xam na it ne yahud seeni bakkan yu nay lañu itam ci joxe azaka wala génne sarax ndax yàlla moo leen nattu ñu bëgg alal lañ. moo tax buur bi di wax ak ñoom di waxaale ak xeet wi yahud ak nasaraan. yahud xeet lañ woo xam ne li ñu laaj seen yonent bari na. ñoom rek ñooy xeet woo xam ne laaj nañ seen yonent mustaxilaat ndax dem nañ ba ne arina allah jahratan wan ñu yàlla ñu jàkkarloog moom. xeetu sayidina alayhi salaatu wasalaam seeni laaj bariwut. loolu moo taxoon yàlla waxoon leen ne laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasawukum. bu leen laaj loo xam ne bu ñu leen ca tontoo du leen neex. yépp laaj yi nga xam ne xeet wi laajoon nañ ko yonent bi fukki laaj rekk la woon ak juróom. booy seet yi ca bari yi ca gën a bari mu ngi ci suratul baqara. yasalunaka anil ahillati ñu ngi lay laaj weer wi ni muy sewee ba yàgg mu màgg ba yàgg mu teru. yasalunaka maza yunfiquun ñu ngi lay laaj kuy joxe lan ngay joxe. yasalunaka ani sharil xaraami yan weer la yàlla xaraamal ñu xare ci. yasalunaka anil xamri ñu ngi lay laaj sàngara ak danger bi ci nekk. ak yasalunaka maza yunfiquun lale lu ñuy joxe la lii xeetu li ñuy joxe. yasalunaka anil yatama laaj nañ ko mbiru jirim. yasalunaka anil maxiidi laaj nañ ko jigéen ji gis deret. yooyu muy juróom-benni laaj yooyu yépp ci suratul baqara la ne. laajati nañ ko yeneen yasalunaka maza uxilla lahum lana dagana lekk ci juru kër geeg ba ca xaraama lekk ak picc yeeg rabi àll bi boobu ci maayida la nekkoon. yasalunaka ani saa laaj nañ ko bés pénc kañ lay ñëw loolu la araf la woon. yasalunaka ka annaka xafiyun moom it la araf la bés pénc lañ doon laaj ci loolu sonal ko ca. laajoon nañ ko it alal ji ñuy jëlee ca xare ba bu ñu dàqee yéefar ya. yasalunaka anil anfaal kooku bopp saarul anfaal la. l'israa yi laaj nañ ko yasalunaka anir ruux
kahfi laaj nañ ca yasalunaka an dil qarnayni taha laaj nañ ca yasalunaka anil jibaali naka noonu laaj biñ mujj laaj mooy bés penc la ñu laajaat yasalunaka anis saa ayaana mursaha ci naziat kon fukki laaj ak juróom rek la xeet wi masa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam te alquran tontu leen yahud nag ñoom laaj nañ seen ab yonent ba laaj ko sax ne ko dañoo bëgg jàkkarloo ak yàlla xool ko kon seeni xel yu nay lañ ci gëm yàlla waaye seeni loxo it yu nay lañ ci dundale alal moo tax buur ne lan tanaaloo amti leen albirra yoolab topp yàlla xataa tunfiqu lu mooy ba ta ngeen dundalee mimma ci la ni li nga xam ne tuxibuuna da ngeen bëgg ko balaa nga am ak baax alal ni mu neexee ci bakkan te yaa ngi ko bëgg nga koo ñàkk ba tanga ko joxee te yàlla nag mooy tax wa ma tunfiqu buur ne du ngeen nekk di dundale dara wala wa ma tunfiqu lu ngeen dundale min shay'in ci xeetu alal lépp lu ngeen dundale ci xeetu alal dundale mooy joxe mu ne jaruta feeñal ak a puugarewoo ndax fa inna allaha yàlla alimun ku xam la bi ci lool kon kooku say jëf yu baax jarul nga di ko xamal ndax moom xam na ko ndax bët yi ngay xoolee moo la ko defal làmmiñ bu nga koy waxee moo la ko defal alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn bàyyi na loolu mu ñëw ci fen woo xam ne yahudi ñoo ko fenoon dañoo waxoon ne ndax ñaari mbir lañ bëggoon a lëntal ci mission bi yàlla yonent bi bu njëkk bi mooy dañ ne woon yow Muhammad naka ngay wootee ne yàlla la yónni nga ne yaa ngi ci diine Ibrahim ak yonent yi nekk ci gannaaw Ibrahim te am na ay ñam yoo xam ne dafa xaraamoon ci Ibrahim te yow nga ñëw daganal ko ni kii li nekkoon ci yàppu gélém yàlla nag ne déedéet boobu dinaa ko leeral amul wenn xeetu ñam bu xaraamoon ci Yaqub wala banu Israil yéen yahud kay seen ak dëng moo tax yàlla xaraamal ci yéen loola ngir buggalee leen ko beneen bi it ma ngi aju woon ci beneen lëntal ba ma nga aju woon ci kaaba gi ak ni ko yàlla màggalee Israël nag alxajazi mu ngi wax ne lan lañ dem ma ci Israël ak lan la Israël xaraamaloon ci boppam nee na pour tontu loolu suñu waxee Israël moo di yonent Yàlla Yaqub waaye fii xeet wi yépp lañ ciy jublu mu ne loolu la amma Yaqub nag moo xaraamaloon yàpp gélém ci boppam ak graisse gélém nee nañ déedéet yàpp li nekk ci lupp gélém gi la xaraamaloon boppam loolu nag nit sañ na ko da nga dégg sax wolof di wax naan soow mi xaraamle naa ko ni sàngara yaa ko xaraamal ci sa bopp rek waaye taxut mu xaraam kon Israël itam moo xaraamaloon ci boppam yàpp gélém waaye duhut yàlla ko xaraamaloon almuharrimu nag wal muhallilu huwa allahu taala kon boo ne soow mi xaraamle naa ko it du tax mu xaraam nag mu ngi mel ni kii ne jabaram xaraamle naa ko taxut mu xaraam a xaraam nekkul ci sa loxo nekkul ci sa làmmiñ moo tax buur ne kullu taami bépp ñam kaana nekkoon na xillan di aji dagan li bani Israil illaa ma xarama lu mooy la xaraamal na ko Israil al nafsi ci boppam min qabli an tunazzala njëkk ba wàccee tawraat kul waxal ne faatu indi leen bi tawraat su ngeen indee téere bi fatluha jàngaleen ko in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu fa man iftara
su ngeen indee tawraat jàng ko xam ne nekku ca nag kon wax gi ngeen wax ne loolu dafa xaraam ci bani Israël kon da ngeen a fen kon duudal ngeen yàlla buur ne fa man iftara ku duudal na alallaahi waral yàlla alkadiba aw fen min baadi dalika gannaaw loolu ulaayika ñooñ humu ñoom addaalimoona ñoo di way tooñ qul waxal ne sadaqa dëggu na laahu yàlla fattabiu topp leen kon milati ibrahim diine ibrahim kon wax leen ne yàlla li mu wax yépp dëgg la kon topp leen diine ibrahim te ibrahim nekkutoon yahud xanifan ibrahima nekk di aji jeng walis lépp lu jeng dawe woon na am piréem ca gannaaw dañoo waxoon ne ku jeng walis lu jeng kon danga jub ndax kooku régalu mathématiciens yi foofu lañ jëlee régal boobu ñu jàngale mathématique dañuy wax naan zaid fi zaid yu zaayi zaid yaani moojëb fi moojëb yu saayu moojëb moojëb fi saalib yu saayu saalib saalib fi saalib yu saayu saalib maana soo ne moins plus moins égal plus ndax ñaari négatif positif lay jur kon règle mathématique yi fi lañ ko jëlee yàlla ne xanifan mu jeng walis lu jeng égal jub wa ma kaana nekkul min al mushrikiina ci way bokkaale yi bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci teral gi yàlla teral néegam bi muy Makka teral ko ci ñépp war ko aji mu ne inna awala baytin njël benn ak néeg wudia bopp tëraleef na ko linaasi ñeel nit ñi la lazi mooy ba nga xam ne bi bakkata ma nga ca Makka bakka luxa la ci Makka arab seen wax miim ak baa dañuy wutu wante moo tax bu sëri ne yahud ya ba ñu jëlee gàtt ba tooke ko jox ko yonent bi naka noonu ba ñu jëlee yonent bi di ko ŋàñña xamuñ ne baatum ŋàñña yi fi di sabbu xamuñ ne miim ak baa ci arab benn la loolu moo tax ŋàññe wa day walbati ku nekk tookee lor leen mu ne wajatu sabba fihi summ ndax isal miimu fi mawaadi ba loolu moo tax mu ne bi bakkata kon miim ak baa dañuy wutu wante gis nga sax ulamaul qiraa ñi jàng tajwid waxtu wu ñuy jàng noon gu sukkoon gu war a topp baa noon nga duñ ko jàngati baa la ñuy jàng boo demee ci warsha moom mu bind ak miim lem ko ci kaw noon gi comme li ñuy jàngee mim baadu badala min baadu ndax min baadu dafa diis moo tax ñuy jàng mim baadu ndax miim fi mawaadi ba mu ne mubaarakan lu ñu barkeel la yonent Yàlla Ibrahim moo beesalaat tabaxaat kaaba gi waaye kaaba gi jiitu na Ibrahim ulamaaw yi ne nañu malaaka yi mas nañ ko tabax aadama tabaxoon na ko mu daanu malaaka yi tabaxaat ko mu daanu jurhum yi tabaxaat ko ba mu daanoo Ibrahima tabaxaat ko li tegtale ne Ibrahima duhur moo ko njëkk a tabax da ko feddali alquran moo wax ne id yarfa Ibrahima alqawaacida min albayt rafu shay ida saqata wan hadama kon dafa daanu woon mu yëkkatiwaat ko Ibrahima nag tabaxaat na kaaba gi ñu teg ci juróomi téeméeri at muy juróomi siècle yonent Yàlla Suleymaan door a tabax baytul maqdis am tabaxee baytul maqdis nag ñu dal di tabax haykal ba haykal mooy statue Suleymaan moom la ñuy def ca baytul maqdis ba mu ko tabaxee ba sottal haykal boobu mooy béréb ba yahud ya di màggal yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam bañ ko bëggee rey ba mu ñëwee baytul maqdis
foofa mu taxawoon yàlla yëkkati ko wali seeni bët ba gisatuñ ko béréb boobu ñu ko yëkkatee woon nasaraan yi ne fa lañ ko yëkkatee mu dem asamaan béréb boobu la nasaraan yi di màggal catholique yi ci baytul maqdis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy rañaan ba mu ñëwee yeew bu raax fam fa yonent daan yeew am na wenn xeer u nekk ci biir baytul maqdis ba mu ñëwee julli fa ñaari rakka xeer woowu mooy saxra ba moom la jullit yi màggal foofa la ñuy tuddee al aqsa kon jàkk la joo xam ne ñeenti dina yépp am nañ fa seen mbir mu ñu ormal waaye jàkk jooju yépp nag Suleymaan moo ko tabax gannaaw bu ñu tabaxee kaaba gi ba mu am juróomi téeméeri at yi tegtali ne kon kaaba gi moo njëkk nekk jàkk ci àddina ju ñuy julee di jaamu yàlla moo tax buur ne inna awwala baytin naka njël bee nag néeg wudia boobu tëraleef na ko linnaasi ñeel nit ñi la lazi mooy ba nga xam ne bi bakkata ma nga ca makka mubaarakan buñ barkeel la huwadun njubla lil aalamiina ñeel bindee fi mën naa am nag beneen néeg nekk feneen waaye du nekk nag wudia linnaas bi nga xam ne wudia linnaasi lil ibadati la lazi bi bakk fii nekk na ci ayatun ay kawtee mu bayinaatin yu bir maqaamu ibrahima nga fa wa man daxalahu ku dugg néeg ba kaana mu nekk aminan di aji am sécurité di aji am kóolute maqaamu ibrahim ñi doon jàng naxwu dañuy wax ne ñu ne badal la wala atfu bayaan la ci ayat bayinaat ñu ne li boo gisee muy badal te ñi doon jàng naxwu waxoon nañ ne badal dafay nangoo wuutu mubdalu minhu te wax ji du yàqu kon mënoon nañu wax ne fiihi maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana aminan te wax ji du yàqu kon nag mën na nekk badal am ñu ne atfu bayaan la ñoom ñaar dañuy niroo dañuy wutu wante atfu bayaan mooy atif dara ci dara te doo indi waaw te la ngay atif di leeral la ca gannaaw kon mën na nekk atfu bayaan bañ ne ayatun bayinaat xamoo luy ayat bayinaat mu ne maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana aminan walillaahi ñeel na yàlla ala naasi war nit ñi xijjul bayti aj néeg bi xijju yépp dañ ko wax alxajju maanaahu alqasdu maanaa jublu ca néeg ba ngir jaamu yàlla mooy maanaa xajju wala xijju man istataa ku attan na sabilan aw yoon ilayhi jëm ci istitaa yonent bi firi na ko nee na mooy azzaadu wa raxilatu ku am yobbal am loo war ba mën fa àggi mu ne loolu mooy istitaatu loolu nag moo xam yaa ko am ci sa liggéey moo xam dañ la ko may moo xam dañ la ko sarax waxtu woo wuñ la ko joxee ba nga am ko rek léegi yaa ko am kon am nga istitaa loolu moo tax buñ la ko mayeeg buñ la saraxee biye beeg yépp rek day nekk aj gu tàbbi ca tàbbiwaayu farata ndax nit ku ne liñ ko may moo ko moom ulamaul usul dañoo wax ne abwaabul kasbi xamsatun arbaa xalaal waaxid xaram bunte yi ñuy faggoo alal juróom la ñeent yëpp légal na benn bi moo légalul ñeent yi mooy lan loolu liggéey ba ñu fay la ko lu ñu la sarax lu ñu la may ak loo doon na ci ko war a doon ji alal amin wu leew la kon mën nga ko aje mag lépp lu duhut nag ak li ma wax nag yaa xam ak yoon wu mën a doon lux luxur bu mën a doon bu bokkut ak yent yi ma wax rek loola dugg na ca kas bu xeyru xalaal wa man kafara ku weddina fa inna laa yàlla ganiyun aji doylu la aji giijal la anil aalamina ci bindee fi ku weddi nag maanaa li yàlla tëral aj néeg bi nga xam ne tabax la di ay birig yoo xam ne kenn raaxu ko Quraysh
ba ko mbënd ma daanelee ñoom ñoo ko tabaxaat ba léegi miir bu ñu raaxut la nga dem fa nag ñàkkee ko orma ñàkkee ko teraanga ba nga am déception ne man de lii bett na ma kaaba gi ndekki nii rek la mel su ko defee booba yàqu nga sa imaan yàqu na sa liggéey itam sippeeku na moo tax mu ne waman kafara ku dem bay weddi li yàlla tëral ci ormal gii bul yaakaar dana wàññi yàlla dara yàlla ku giijal la doylu na am na ñeneen ñu ko defal loolu fa inna laa kon yàlla ganiyun aji giijal la anil alamin walis bindéef yàlla soxlawut ci ñun lenn bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci alul kitaab ak ndëngate ak yu bon yu ñu dencal lislaam mu ne yonent bi qul waxal yaa ahlal kitaabi éey yéen yahuud ak nasaraan lima lu tax takfuruuna ngeen di weddi bi ayaatillaahi ci alquraan yàlla ki kawteefam wallahu yàlla shahidun aji seede la aji fekkee la alaamaa ci la nga xam ne taamaluun da ngeen def ko kul waxal yaa ahlal kitaab yéen ñu ñëpp téere lima lu tax te sudduuna ngeen di fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla fekk mooy tere man aamana ku gëm na tabxuunahaa ngeen di ko sàkku iwajan mu dig dëng wa antum te yéen shuhadaa way seede ngeen maanaam way xam ngeen way yër ngeen ba xam loolu umallahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne taamaluun da ngeen def ko bàyyi na loolu mu ngi indi ay orientation ay jubbanti daal yoo xam ne daf ko jubale ci jullit ñi bëgg ñu nekk benn ti juboo dindi noonoo gu nekkoon seen diggante nee nañ li ko tax a wàcc moo di ne Shaas ibnu Qays benn yahud la woon bu dëng ku taroon ak kéefër la ku bari woon ak kañaan la ci jullit yi ndax yonent ba muy gàddaay ba mu ñëwee Madina ñaari giir la fa fekk muy Aws ak Xasraj Aws la woon ak Xasraj ñooñu la fa fekk nag ñoom ñu ngi am ak noonoo gu dox seen diggante ay xeex seen diggante mu defere leen ba ñu juboo ba fàtte Aws ak Xasraj mu tudde leen Lansaar jàmm dal di am benn bés nag ñu toog di waxtaan ñoomu neen ci pénc mi yahud bi Shaas ibnu Qays romb leen mu naqari ko lool ñaari giir yi niñ dëngoo woon léegi ñuy juboo ndax lislaam ba dara nekkatul seen diggante daal lii daal naqari ko lool mu daal di ne teema yàq waay daal di ñëw ba jege leen ne daal di ne benn xalel demal ci ñëley waxtaan nga ne leen xam naa fàtte ngeen yow mu buaas nag xew-xew la woon bésab xare la woon comme ni ngay waxee xareb somb ba xareb nangam ba mu ne xanaa fàtte ngeen bésu buaas aw sa Xasraj dañ ca xeexoon xeex bu méttee métti aw sa gañe woon Xasraj loola ñu ngi koy fàtt ndax ñu bari dee nañ ci xale ba dem na góor gee nee na xanaa fàtte ngeen yow mu buaas ñoom ñëpp ñu ne teg kenn waxatul ba yàgg benn waay ci Xasraj comme ñoom lañ gañe woon ne keroog la waaye bu doon tey de du mel na meloon ka ca Xasraj ne bu doon tey nu def leen nan leen defoon coow la dal di jóg rek ñu dal di ne suyuf jaasi yi ñu dellu ci kër yi jëli jaasi yi bëgg a delluwaat ca yow mu buaas ñu dellu ci yonent bi ne ko sa gaañe day seytaane yàq na seen diggante ba ñu ngay bëgg a dekkalaat guerre seen diggante fàtte nañ lislaam yonent bi ñëw nag di leen waar ne atad'uuna aljaahiliya wa ana bayna azhurikum baada id akramakum allahu bil islaam ndax da ngeen di dellu ca ceddo ga gannaaw bi leen yàlla teralee ci lislaam te man mii leen dugal ci lislaam maa ngi seen kanam demaguma ngeen di dellu ci ceddo di leen waar ba ñu dellu si dal di doq wante joxante loxo sànni jaasiya
wala alquran nag di wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran in tutiu ndem topp ngeen fariqan ab kuré min alladina ci ñi nga xam ne ootoo joxef na leen alkitaab ab téere in tutiu ndem topp ngeen fariqan ab kuré min alladina ci ñi nga xam ne ootoo joxef na leen alkitaab ab téere wala alkitaab ab téere ba muy alul kitaab su ngeen leen toppee ci yàq gi ñu yàq yaruddukum kon ñu delloo leen baada imaanikum gannaaw bu ngeen gëmee yàlla kaafiri na ngeen di way weddi waaye loolu du mën a am